alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. ayyuhal ikhwatul mu'minun, tashhadul biladu منذ قرابة أسبوعين حملة انتخابات ستنتهي بعد ساعات معدودات لتعقبها الانتخابات المحلية. وقد تخللت الحملة الانتخابية مناوشات كلامية واشتباكات عنيفة في أنحاء مختلفة من البلاد لا سيما العاصمة. ومع اقتراب الانتخابات نجدد دعوتنا التي كررناها مرارا إلى تجنب الفتنة والتزام الهدوء والمنهج السلمي في جميع الأمور. فالفترة المقبلة التي تجرى فيها الانتخابات وتعلن فيها النتائج فترة حرجة نحتاج فيها بصفة خاصة إلى التعقل والرزانة. أيها الإخوة المؤمنون، إن التصرف المسؤول في الفترة المقبلة هو أن يؤدي كل طرف في العملية الانتخابية دوره بالعدل والقسط. فعلى المسؤولين عن تنظيم الانتخابات اتخاذ جميع التدابير التي من شأنها أن ييسر للناخبين ممارسة حقهم التي تخولهم إياها المواطنة بشكل عادل ونزيه. وعلى الناخبين أن يدلوا بأصواتهم في سكينة وهدوء. وعلى المسؤولين عن فرز الأصوات وعدها، والمسؤولين عن اعتماد النتائج النهائية وإعلانها أن يؤدوا دورهم بالعدالة. noo ngi sant yàlla di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ñaan yàlla mu dolli ko xéewal ak mucc moom ak njabootam ak saxaabaam ak képp ku jaar ci aw yoonam ba dinay tukki. mbokk yi, lu jege ñaari ay bis ñi ngi nii réew mi nekk ci lu ñuy tuddee campagne électorale, te ay waxtu yu néew rek moo tee mu jeex. bu jeexee itam ginnaaw ëllëg rek nu jëm ci li ñuy wax élection territoriale, tànn ñi jiite dëkk yi ak ñi jiite département yi. biir campagne bi nag ay jàppante amoon na ci ak i waxante ci béréb yi wuute ci réew mi, rawatina ci ndakaaru gi capitalu réew mi. buñ demee ba jege bisub tànn bi nag dañuy yeesal rek li nu yàgg a wax, te mooy nuy moytu fitna, te lépp lu nuy def nu de ko defe ci dal ak jàmm. loolu yàgg nañ ko sàkku fii, moom lañuy sàkkuwaat itam ci jamono ji, ndax kat jamono ji nuy defe vote bi te mooy tànn gi nit ñi tànn, ak jamono ji nuy fésale la ca juddoo muy résultat yi, jamono yooyu ci lan gën a aajowoo jëfandikoo sunu xel, ci lan gën a aajowoo ak dal. jamono jooju li ci war ñépp ñi séq mbir mi, li leen ci war mooy kenn ku ne la cee wàllam mu def ko ci maandu nag, def ko ci lu dëppoo ak ni ko yoon tërale. ñi nga xam ne ñoo war a saytu mbirum élection, lii seen wàll mooy lépp lum laaj ci jumtukaay ya ñu yembal ko ba ñuy war a tànn buñ ñëwee ñu mën a def lañ bëgg a def ci ak jàppandal akub yombaay. ñi nga xam ne it ñooy tànn, ku ci ne war naa dem ci béréb ba muy tànn ñam bëgg a tànn te def ko ci dal ak jàmm rek. ñi nga xam ne it ñooy wàññi ba xam ñu ci ne ñan ñoo leen tànn luñ toll, ak ña nga xam ne buñ ca jógee ñooy wax ne lii moo juddoo ci tànn giñ doon tànn,
ñoom ñëpp ku ci nekk war naa def la ko war te def ko ci maandu bañ caa dugal ak parparloo bu fekkee ne doxe na nii mooy ku nekk la ko ca war mu defe ko nam ko ware la cee juddoo itam ñëpp dañ caa war a ànd nangu ko te nag jàll ci leneen lem xët woowu te jàll ci leneen kenn ku ne xam ne kii sàkku sañ naa sàkku kii tànn sañ naa tànn moom it ka ko jubu waaye nag kenn wërta jàpp ne la bëgg rek war a am mbooloo mi liñ bëgg mooy am kon bu lépp jaaree ci yoon bañ xam ne lii la mbooloo mi bëgg ñëpp dañoo war a maase ànd ca loola lu mel ne élection yi nag bokk yi ak lépp lu ci aju loolu lépp mbir la mu fiy jaar di jàll rek dafiy jaar rek di jàll lu fiy jaar di jàll nag wërta yàq suñuy diggante yoo xam ne moom diggante yu sax la muy li nu séq te mu jiitu woon élection yi te bu élection yi jàlle itam mu nekkaat fi loolu élection yi fi jaar di jàll rek waru koo yàq waruta taxit ñu yàq li ñëpp moom li dox suñuy diggante ci ak mbokk ci ay séq yu bari yu wuute bu fekkee sàggan nanu ba li fiy jaar di jàll rek yàq ko bu jàllee ko nan lañuy def nan lañuy xoolante nan lañuy jëflanteeti kon ku ne war naa bàyyi xel ci loolu lu fi jaar di jàll rek bu mu nu yàqal di dox suñu diggante te doon luy sax moo xam ak mbokk la moo xam ak dëkkandoo la moo xam ak séq la goo xam ne ci diine la juddoo yooyu yëpp lu ci ne lu ñu war a sàmm la li fi jaar di jàll rek waroon na ko yàqal donc ñaan yàlla mu defal suñu réew mi muy réew mu am jàmm amuk dal te ñi nga xam ne ñoo ko jiite itam yàlla na leen yàlla defal xel mu rafet ba lu ci ne ñu doxale ko na mu gën a ci réew mi noo ngi ñaan yàlla mu defal njiwu at nag wa alaxira musal nu ci sawara sàmmal nu sunu ngëm ubbil nu buntu yiw yi soob nu cig njub mottali sunuy mébét may nu fan gudd ak wér ak mujj rafet الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أيها الإخوة المؤمنون حين تتم الأمور بالطريقة التي بينا يجب أن يتقبل كل منا بصدر رحب نتيجة الانتخابات التي تعبر عن رأي الأغلبية وأن ننصرف إلى شؤون أخرى وليعلم كل منا أن له الحق في التعبير عن رأيه لكن الكلمة الأخيرة للأغلبية أيها الإخوة المؤمنون إن الانتخابات وكل ما يتصل بها أمر مؤقت يمر بسرعة فلا ينبغي أن نفسد بسببها العلاقات الدائمة التي تجمع بعضنا ببعض أو الممتلكات العامة التي هي لنا جميعا فكيف يقابل بعضنا بعضا إذا أفسدنا علاقات القرابة أو علاقات الجوار أو العلاقات المبنية على الدين جعل الله بلدنا بلدا آمنا مطمئنا وألهم أهله المسؤولية والحكمة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب وافتح لنا كل باب كنت فاتحه للصالحين من الخيرات يا الله
واسلك بنا نهج رشد واكفنا زللا واطرد لنا الجن والشيطان يا الله وكملا كل ما ننحو ونقصده وهب لنا كل ما نختار يا الله ورد لنا كل ذي صعب وذي حرن ويسرا كل ذي تعسير يا الله طول لنا عمرا صحح لنا بدنا وهب لنا الرشد والتوفيق يا الله والطف بنا وقونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وسلم تسليما قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله